Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay-per-view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar Gino Weli mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh ayca jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bi ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak waaye maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yal na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew jullit yàlla moom yërmande yàlla na yàlla yee sa yërmandeem ci ñoom ay ca mbégte lay doon toujours rek ak contentement di leen wan li nga xam ne mooy njabootu làmb actualité avant pendant après combat nee naa la le 19 promoteur u yëmbal bi xale bi nga xamante ni macha allah mi ngi bay waaram ci làmb muy Amadia borom arène nationale nee naa la moo ñu fawoo ci diggante gi nga xamante ni mooy melax doomu Kër Massar bi waaye day dajeeg doomu Tëngéej bi ki nga xamante ni nii mooy Petit Kona mu gëj lool ci làmb ji tey ñoom ñaan ñëpp ñu ñëw war a defaat beneen retour war a prouver waat leneen bokkaat ci course bi wala tabiwaat seeni moroom nan la ñuy waajee li nga xam ne mooy làmb ji waaye nan lay waajee xale bi nga xamante ni nii mooy melax ndax ku gaaw lay bëreel melax rek jeexal nay wax mais moom dafa nekk champion nekk ndaanaan amoon lu ko téye tey mu def retouram ñu waxtaanee li nga xam ni mooy waajtaay bi mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw ñu ngi lay fay ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli ci yonente bi di sant suñu ñaari waajur di sant sama sëriñ Seydina Aline Mbacke Falilou di sant ku mel ni sëñ Modou Mbacke bu sëñ Aliou Mbacke ñu ngi jaar baax baax Mbacke di santaat bu baax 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 di nuyu suñu waa koñ déggoo Dar Rahman di ci jiital waa AG waa di leen nuyu bu baax a baax di wax ne amuñu seen fay lépp ñoom la rek xam nga di bëggee suñu waa dëkk muy Mbomboy Kër Ngon Kër Waali Kër Njàpp 12 communes Ndondol yëpp ñu ngi leen di bëggee di leen nuyu di leen woo ci combat bi waaw di nuyu sama waa dëkk yaay Kër Julle saa su ne du ma fàtte di leen tudd ndax lépp fa la doore moo tax waaw. Aïcha ginnaaw bu ñu nuyoonteeg mbokku internet yi ba pare macha allah ñu ngi lay dalal ci suñu xalaat TV mais dañoo gis Petit Kona gis li nga xam ne mooy làmb ji fu carrière bi tolloon ba nga arrêté. waaw dañoo génn def suñu premier combat am ci ndam bëree 6 ans. am ci benn défaite. ñu ngi suñu 10 combats 9 victoire benn défaite waaw. lu tax Petit Kona am victoire ci victoire nga toogee. non ci defet laa tooyee sama journée bu waaw. bi mujjee. lan moo nekkoon tolof yi wala tamit li la tëyee manque de jàppale la manque de mbër la wala yow yaa découragé woon parce que defet dafa ñëw. nooru defet sa moo ñëw wala mais ñàkk jàppale la rek. ndax suñu zone bi ñu nekk muy Tëngéej mooy def ñàkk jàppale di si bëri trop. waaw ndax tey jii boo xoolee néew na ci làmb carrière làmb nga gis mbër mu def 10 combats 9 victoire benn défaite néew na ci lool. waaw kon tey ñun bu ñu toogee dañu dem ba xam ne kat affaire yi xaw na mettre suñu côté. xam nga ñu war a teral maire bi nag. looloo waroon ñu xawoon def benn pause bu ndaw. pour utal maire bi fu mu dëkk. loolu donc moo ñu teewoon mais làmb moom suñu deret la ndax lu ñu bëgg la. waaw te biñ ciy reyante di ci commencé ñun kese la woon quoi. kon duñ dem ba investir yi. ba tollu bëri sama 3 grands combats nekk sama 4e grand combat di ko bàyyi. waaw. surtout loolu waaye kan moo la booleeg li nga xamante ne nii mooy doomu Kër Massar bi muy melax làmb leen boole wala dañ la kaa proposé rek nga bëgg ci def retour. non ñàkk adversaire rek moo ñu boole nag. wala dugal ci melax. waaw ndax booy dañuy teggi ay Ada Fass yi ngay gis nii ay Liss Ndiago. xam nga ay
ñaaw bu ndaw ay petit ñooñu ñu ngi gis ne yëpp ay ragal lañ wóor na yàlla. kon melax am fit. non melax moom dama koy sant bu baax a baax ndax am na adversaire bi ma joxoon mais dafa delloo avance. kon moom mu ñëw jël combat bi dañ koy sant di ko ñaan yàlla xam nga may ko jàmm. ba jour làmb ñu jàpp ko daan ko incha allah. nga gëj a bëre macha allah tey nga ñëw am xale bu mën a bëree waajtaay lan la. waaw waajtaay bi comme ni nga ko doon defee rek ñun moom saa bu ñu bëree combat jóge ci jàll dañuy jàpp ne ñu ngi suñu premier combat. waaw dama jàpp ne instant yi maa ngi soog a bëriwaat. premier combat waaw maa sama premier combat laa nekk instant bi ndax journée yi ma bëree moom bi ma ci pare naa ci. waaw. est-ce que xam nga sa adversaire. non jarul xam. man du ma sa seetaan làmb. sa adversaire mel déggoo li ma la wax du ma sa seetaan làmb. ba di ko xam li ma ci am mooy Konaté. Petit Kona combat am na. diw nga war a bëreel may la waa baax na man du ma laaj adversaire. du ma tànn adversaire. loolu est-ce que du risque si yow. non du risque de ndax ñun ay xale lañ. 97 laa judd boole kook di entraîner. mën a bëre. kon amatul xalaat. nga yaakaar ni sa adversaire bu la joxee di nga ko wéy. non moom du ma jox maa ngay dégg nag muy wax. bëri na wax trop nan combat bi ceebu dañ la ci lekk dootul lekk ngénte. mais xam naa ne kon Kër Massar war na bëri ay néew de. mu ne. war na bëri néew de Kër Massar moom war na bëri néew instant bii nii. ñu ne ceebu ngénte rek la ñuy lekk ndax dañu bëgg xam nga fii di âge yi. xale yi gën a sakan. waaw population bi gën a yokku. waaw ñun loolu lañ bëgg. mais xam naa ne du bëre du xeex. am kay. moo. maa ko assuré melax. adversaire yi mu doon bëreel ak bi mu am du benn. dañ dul benn rek bokkuñu say qualité moom kala daan. ay mbër la daal. tey boo ko tegee bu fekkee ne parmaès nañ ko teg rek maag moom duñ bëree. duñu bëree bokkuñu yoon buñ jaar sax. man jaw de laa mujj daan bu père Balla Gaye. combat boobu noonu fukki fan ak ñaar laa ko jël 12 jours. lañ ma jox journée bi ma bëree ko. fekk ma jógee ci Marigot 2. grand combat Thiès. ñu teg ci 12 jours ñu jox ma ko ma bëree ko. ñun defal ñu def rek lañu am bàyyil ñu bàyyi. mais am na. amaana tey ñun bu ñu amoon jàppale. booy bi duñ ko xool sax. bu ñu amoon jàppale booy bi duñ ko xool. mais booy yi ci kaw ni leen di teg ni leen tëbale dafa yomb. ni leen tëbale dafa yomb de ay booy ñaabu ndaw yooyu ngay gis noonu ay aarafas. ay ñoom Liis Njaago ni leen di tëbale dafa yomb dañu bëreeg seeni morom. ah mais dañoo réussir. waaye ban réussir duñu réussir ay paar rek lañ fi nekk di bëreel. nañ bëreeg seeni morom nañ bëreeg ñun waaw. léegi wax ma yow boo yooyu noonu kan moo ci am 9 victoire ku ko fi tegle. amul kenn ko fi tegle da ngay daanu daan. boo yooyu ngay wax noonu. mais pourquoi pas ñu jël booy seeni morom xam nga làmb li ci gën a neex mooy ngay daan mbër. nga am combat daan nit ñu ne ki nga daan daanaan la. da ngay daan sa morom mel ni comme Balla Gaye daan say morom. daan say mag dem di xaar say rak mais ñoom mënuñu ko wax. kan lañ daan. dafa mel ni su ma déggee sa wax mooy sa xel jéggi na fi mu nekk nii melax yaa ngi ci leneen. romb na ko sama xel ci ñëla la nekk dama bëgg ñoom ñu ñëw ñu bëre. nga bokkaat ci course. waaw non course bi mosuñu si génn sax ndax ñun ñoo toogoon rek mais liñ toog yëpp ñu am combat suñu équipe yëpp ñoo leen di may contact. ñoo leen di jàppale ku mel ni Albouri. ay ñoom doomu Dangu ay ñoom Mamaya ay ñoom kii yëpp bu ñu amee combat ñun ñoo leen di jàppale. waaw ñoo leen may contact ñoo ànd ak ñoom ba ni combat bi jeex kon xam nga ñun génnuñ ci làmb. waaw. Petit Kona amoon na fooram nee nañ da koo bàyyi est-ce que soo indee loolu du la aar. non ñun amuñu foor. ñun moom ordinateur lañ rek manipuler rek lay laaj. waaw bu bëree ñu bëre bu xeexee ñu xeex moom nag moo ciy tànn. mooy tànn bu ko neex. mooy tànn bu ko neex. mais est-ce que yow ñeme ngaa sànq moom jaaga. man mosuma bëree combat bu yàgg. xew de. non booy boo leen dóoree boo dóoree du am adversaire. xeex daa xew de. ndax boo yooyu ma leen limal noonu kuy dóoree la ñuy bañ ñun bàyyi ñuy bëre rek. boo leen dóoree duñ bëre. ñun moog ci àdduna xalaatuñ ko. mais moom buy ndee xeex. non du xeex. wax ji nag yomb na toog ñu tiim jox lay micro ngay wax yomb na. mais Petit Kona laay dajal damay xeex ak moom. loolu mënul ne. mënul ne. mu xalaatu ko sax. Aïcha kaay wax ma nan nga waajee li nga xamante ni mooy côté jàppale côté mobilisation parce que Tëngéej wax dëgg yàlla macha allah làmb fi mu nekk nii làmb gox la te làmb mi ngi ñibbi si Tëngéej fan ngeen toll. waaw mobilisation bu am doole ñun moom instant yi pare nañ melax la xaw ma melax xaw ma. melax xale bu gaaw. non kooku du melax xuy xamaj la. lan la. kooku bongo maan la. bongo maan. melax moomu day dem ci xew yi di takk ay masque yi bongo. yow bu ñu la jàppee di nga xam ne bongo du métti yow.
ñu ngi pare nag lu metti barki alxuraanu karim instant koñ bi kenn nelawul mairie ak paay ak booy ñëpp xam nga fatta nañ fépp di xaar rek waaw arbitre wàccee loxom ñu def ko lu metti ñun Bongo Man duñu daan noonu la demee mobilisation bu metti nag la ñu indi arène nationale ñun ay melax ñi taxu ñoo jóg gars yi nañ ñu jox suñuy moroom ay Liss Ndiago fii xam nga ay Albouri gars yi nañ bàyyi tànn adversaire bi te jël seen moroom booy bi palmarès bu rafet la def xale bu ndaw la dugg si làmb daan ay moroomam yëpp mais gars yi nañ bàyyi tegg bi gars yi lu nooy la ñuy wër nañ ñu jël ñu defaral leen ñun instant bi suñu bët teguñu ko sax ci ay melax yi gars yi nañ ñu may chance combat bi buñ ci jógee Bébé Saloum lañ soxla waaw Bébé Saloum lañ soxla ñun xooluñu waaw yow doo ma bàyyi nga naan Bébé Saloum du defee dara mag la nañu may chance ñu fawee ko lii du suñu combat dañ ko jël nii rek pour étirer wu nii pour ñëwaat waaw xam nga fàttali waa làmba ne Petit Kona mu ngi ci làmb ji ba léegi amaana xam nga gars yi ñoo koy daw rek moo tax ñu gëj koo gis mais buñ jógee si combat bi Bébé Saloum lañ soxla defaral ko mobilisation bu metti nag mu ngi ñëw waaw dal ci kaw melax xaw ma kuy xamat Aïcha mi ngi noonu nee naa ne lamb léegi lamb gox la noo gisee lamb Tëngéej démb macha allah Kabara wàccee na arène nationale. waa mais di ko ñaanal yàlla suñu borom ndam ni ji ko di wax ne Tëngéej lii moo fi nekk du ma taayee di wax ne dama ne lamb bu fekkoon dañuy jënd dem ci écurie yi jënd mbër Dakar Tëngéej la ñuy jënd seen mbër waaw Tëngéej leen rek lañ manqué muy jàppale kese yow da ngay comme li père Bégaay di wax barki démb laay wax rek xale bu jógee Tëngéej di dem ay moyens boppam di mobiliser lamb ji di ñëw di bëree di xeex di daan kooku bu ñu ko jàppalee lan la war a mën a doon autorités yi nekk Tëngéej bu doon jàppale seen doom roi des arènes day ñëw Tëngéej ndax boo xoolee tey jii ne mobilisation rek la ñu ëppalee gars yi du dara mobilisation bi kese la mais lépp looy wër mu ngi fi gis nga li ma sol nii kii mooy AG bu waaw Baye Fall ñëpp 100% bi ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay fii amul mag amul xale amul góor amul jigéen ñu ñëpp ñoo maase ñun nii rek lañ koy dundee nii ñu koy café di ree nii jouru làmb ja noonu lañ koy defee café ko reetaane bul sonn génn ci jour bi ma signé contrat bi dama ko jël màggal dem Touba respecté woo sa adversaire non du cadre ñaaka respecté respecté naa ko bu baax ndax adversaire la comme yeneen adversaires yi mais man leen dong moo ma metti li ma metti loolu dong la mooy ñi ay ñi teg fu wóoru làmb jamono ji teggi bi ñuy def la ñu war a bàyyi yow tey ji da ngay jël tey ji ñu ne Petit Kona jox nañ ko combat wala tey ab Albouri jox nañ combat pour combat bi assuré il faut que mu dem ba def signature soo ko xam ne am na combat man combat bii ma bëree nii am na benn adversaire bu ñu ma joxoon bañ taf affiche yi lépp mu yàqu tey Boy Faye mi ngay gis muy bëri li simple jox nañ ko sama avance mu delloo ko. Boy Faye meen na laa la wax. parce que Serigne Bamba avant may bëree sama combat mujj bi 11 adversaires jox nañ ma ko Dakar mais pour lan mais ñoom xanaa làmb ji ñuy wax dañu xool lu nooy làmb ji nag booy xool lu nooy dama nga toog sa kër. dañ dem toog seen biir kër. mais mbëri Dakar yi ni leen tëbalee dafa yomb. dafa yomb laa la wax. mais xale yi léegi dañuy bëreeg ñoo xam ne dañuy am coow foo toll ñu lay tudd diw laay bëreel est-ce que du loolu moo tax ñuy rux sa waay topp ci site internet yeeg lii bi di wax rek wax yooju rek moo leen fa yóbbu du dara. wax rek moo leen fa yóbbu. yow boo yëngee lim ci làmb ji wax ma kan moo ci mës a jël drapeau amul kenn ku ci mës a jël drapeau mbapat ay màgg bëre lañ moo tax nag yoon bu nooy rek la ñuy xool pour jàll. kese. Aïcha mi ngi noonu lan ngay tàggatoo mbokk internet yi nga woo waa Tëngéej waa àdduna ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan. waa comme ni nga daan waajee rek di woo képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Petit Kona maa ngi lay woo ci làmb ji ku ci mel ni Papis Ndiaye sama grand la Malick Diop wax dëgg ci yàlla macha allah comprendre nga ay tey ay ñoom aada ñoom Mor Fall Kora sama gars yëpp maa ngi leen di woo ci làmb ji. ndax làmb ji moom dañ ci dugaat ndax ñun moom comme li nga wax rek xawoon nañ découragé mais gars yi ñoo ñuy wax chaque jour bul découragé da nga am cër boo xam te da nga moom ci làmb te loolu nag far foos la amul neexal amul bañ. képp ko ci bañ a bëree Petit Kona amul daan la bul bëree ak moom. waaw. daa ñëwaat. dul sonno. bu bees tax bu bees tax lu mu laaj nag danañ ko def. gars yi wax dong moo leen may lii coow lu bari ngay dégg nii. wax dong moo leen ko may. ñun nag dañuy boole wax ak jëf. bañ dalee bëre ba léegi laa la wax kenn mosul dégg ñun tey jii ñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax mais nag daa jot. dafa jot dañuy wax. waaw bu ñu waxee dañoo war a wax bu ñu waxul dañoo war a wax.
nañu jël booy Tëngéej ñu bëree ak ñoom. Tëngéej dafa bëri ay champion. dafa bëri ay champion laa la wax ñu bëri dañuy dem ba du ñu am jàppale tax ñu découragé. te nag loolu du yoon. di woo autorités yi nañ ñëw jàpp ci làmb ji. ku ci mel ni Paka Boy ñun ci biir koñ bi lañ dëkk bu ñu génnee drapeau ASC Déggo la ñuy yóbbu mais pourquoi pas combat bu tax waa Déggo yëpp dañu war a génn. bu nayraan jotee ñun ñëpp dañuy sonn ci ñoom. woo leen. waaw kon di woo waa ASC bi. Déggo. mag ndaw xale bàyyi ñu kenn. di woo grand ñambay mu jàpp ci combat bi. xam nga di woo Babacar Diop marché. di ko wax ne ko ne jàpp ci combat bi. fili sam patron moom nee na dana jënd benn bolok. macha allah Cerno. maa ngi koy woo suñu grand la moom itam mooy jëkkëram ñu ngi koy woo ci làmb ji. waa Cheikh Ndiaye du ma ko taayee di wax kooku mag moom démbale tey soog a ñëw. tey rek wóor na yàlla xaalis bu bari la ma yónnee moo ko rakam. ndax mboolee tey jii gars yi ñi jàpp ci làmb ji daa bari. woolee na ñëpp ñëw. gannaaw combat ndax instant bii may wax yow nii. barki Serigne Bamba combat ba ma mos am combat bi laa gën a fonk. da ngaa ragal melax. xamul tax ma fonk ko. xamul tax ma fonk làmb ji ñi ma toogal nii ñoo tax ma fonk làmb ji. barki Serigne Bamba ñii ñoo tax ma fonk làmb ji. ndax nag dañuy sonn suñu jëmm ji. amul dara lu ñuy def ci koñ bi te tey jii duñ ma woo. non mbër a nangam ak nangam loo ci xalaat. te àdduna yëgee rek moo ci nekk. te làmb nag boo ci dugg ñaari moo ci nekk. da nga ciy dugg di ci foo. mu nekk yow dong. nga dem ba benn instant nekkatul yow. mais ñun jamono ji buñ nekkee di reyante ñii ñoo tax. mbër moomul boppam. waaw ñii ñoo tax tey jii ñoo reyante mais du suñ bopp kese. ay ca wootee. waaw wala ñëpp grand combat ngay bëri. démb duy nañ arène nationale ba mu fees yow nag xaw ma boo ñëwee nooy def. non bii mooy raw. waaye léegi da ngeen a déggoo. non 100% la Tëngéej moom 100% la. waaw 100% bi moom moo fi nekk. parce que loolu mooy làmb. waaw 100% bi moom moo fi nekk. ay ca kon jërëjëf. waaw bàyyiwuñu kenn. baax na. joxal sama waay yi. Baye Fall. veelu nga de. maa ngi lay ziar naka moom. waaw nga jàmm papa waxal ci kaw. waa di bëggee ñëpp di leen ziaraat rek di leen jox seen wàccuwaay ah. maanaam di rafetlu teewluwaay bi rek xam nga. maanaam lii yitte rek moo ko waral. waa di leen wax ne rek gars yi waajal rek te xam ne le 19 du yomb. maanaam waa ji melax la. melax la. buñ ko contouré rek mu xam ne lépp dëgg la. kan melax. wallaay. amaana sax maanaam li mu doon lënd bi la nii rek gars yi dem xam nga dóor yi. mais démb la ko ñëpp waajoon mais le 19. du yomb de. wallahi pimpee ngi de pimp bu Tëngéej dara duñ ko maye. waa ji dinañ contour joxel gars yi ñu bëgge waaw ba booba maanaam nañ bàyyi la ba dugg arène nationale rek wallahi dañ koy contour de dañ koy contour lu ne melax waaw ba le 19 ba xam maanaam melax man mii manuma daan man moom melax manuma gis nga forme melax boobu yow melax moomu mel ni ruy melax waaw ba bés ba rek ruy de moo gën a yomb naan ci léegi maanaam fi mu nekk nii wax ji sax xam nga lañ mënul sax maanaam bu baax noonu dañuy bàyyi ba beneen combat ndax bii nii dafa jàmp le 19 yàggatul dañuy bañ melax ne mes daw bañ a ñëw mais le 19 dinañ contour de maa la ko wax duñ ko may dara de ma ne le 19 dinañ contour sa contour yow Petit Kona dina la contour lu amul fenn xaar ñu de dañuy ñëw te duñ la xaar dañuy dal sa kaw force la wallaay ay ca mu ngi noonu waaw di wax ne sama benn grand Habib Dégradé waaw macha allah wax dëgg si yàlla bërki démb laa ko wax combat bi teewul dafa yëgati xaalis bu bari def ko ci kon nag ku ñu limul ku ne xam nga dañoo juum waaw di woo ñëpp ci combat bi bàyyiwuma kenn surtout 12 communes yi ma dëkk di woo sama mbokk yi nekk Joal maa ngi di woo bu baax ku ci mel ni Baye Elimane maa ngi woo bu baax André général bàyyiwuma kenn daal bu ma limee damay juum waaw. Aïcha mi ngi noonu jërë ngeen jëf mbokku internet yi Petit Kona mooy dajee ki nga xamante ne nii mooy melax nee naa la diggante Tëngéej la ak fi nga xam ne mooy Kër Massar waaye Amadia borom arène nationale Amadia le grand promoteur doomu yëmbal bi macha allah moo ñu fa woo fële ci arène nationale que le meilleur gagne.